Salam alaikum wa Sénégal, salam alaikum wa Africa, wa West Africa. Fouaye mouna nek ci adina wargal keup, nous voulons des ziar, ay conteneur ou ziar idoul djeh. Dalle nak jamu, delu si wat nan sen benen numéro, top jollof. Tay, ni dalal ben ndanan, ndanan bo xamne ci walum hip hop gal sen, def na fi lu reuy. Te ba tay, anale dañuy wax ci mom. Mais, li ñi wax nan, talent rek doyotul. Ndax deug la ndax du deug mais buñ ko xolé ci mom amana dinañ jox deug ñikoy wax liko waral moy dafa am talent meuna rap meuna bind te il est connu sur le plan national que international mais c'est quoi le problème ak Abdourahmane Sey da son nom de guerre néw bi bu souf ya nga to daj daj bamel ni kul bet ou beku am ko genn bu xefu no penku la carte ko ci juroom ñaari mètre per cal new bi mo lay tirel deug ci juroom ñaari fèru cal tay mom lañuy dalal ci top jollof new ñu ngi lay nuyu waaw lamay sen ñu ngi lay fay waaw di wax assalamu alaykum wa rahmatullah ñepp ñu ñuy deglu ñu ñuy sétan à travers Teranga TV xam nga di la sante di la gërem ci dalal bi xam nga di wax ni gëj nañ xaw nañ gëjë gisé quoi waaw yag na mais new tour bi reyna non seulement ci déguine comme niñ ko yago xamé mais tamit ci no artiste bi xam nañ ko fep mais dañuy tok ay dire pour nga dégg new bi problème bu ngand la lan moy problème bi waaw problème bi bon moment bi nga xamanteni génné na sama album baye ci xel bi en 2007 2008 2009 ñi ngi nekkon di def ay tournée nek ci album bi quoi mais après par la suite bon jot nañ liggéey ben single bu génnon bu tuddu may khalif bi yakarna waaw ñu commencé ko jox ci radio yi bon gaay téguñu ko won comme niñ ko don téggé quoi jamono joju dañu amone problème bobu comme ça bo amé ce produit bëgg gaay xam ko pour ñu xam ko day doy war quoi peut-être que amna yenn ki yi ci nekkon yo xam tane ñun nandu ñu won lolu wala bok doñu ñu won défé nonu mo taxone affaire yi xawa tak mais à un moment donné tamit bon bëggoon nañ forcer ak après internet bi numu ñëwé ni mais après bon gis nga numu démé février ak affaire yi yenn tolof yi commencé ñëw xam waaw ba ni quoi mais ne warona dépasser fi en dehors de ay boycottage ainsi de suite ce monde rap ken na tablé comme ngi waxé légui mais y a un souci pour ça wa même man parfois damay poser aux questions bi hein mais ba légui awma réponse am awma réponse am xawma lan la xawma lan la lan la dafa am lo def gaay wala gaay ñu bëggul rap bu baax bi wala lan la non bon damay wax ni dafa am len lo xamanteni man dama bok ci rappeur yi nga xamanteni tay par exemple ñu jall arranger wul système bi nek fi ni quoi ñun ñuy wax ñuy dégg arranger wul len ban système bi nek fi ni moy ñi nga xamanteni bon xam nga bo waxe système gaari ñi xamanteni nguur gi ngay wax non man waxuma nguur gi bu may wax moy ñi nga xamanteni dañoo jog pour nasaxal li nga xamanteni mom la suñu mami jëbëton fi moy manam gor jom fulle fayda xam nga ay musique yi dafa nek len lo xamanteni arme la pour gëna mëna xex ak loolu légui bu fekké dafa am yenn ñoo xam dañu utiliser musique bobu tamit di ci conscientiser boy yi di wax ak ñom ci yek yek quoi néwuma man limay wax man kessa ma kay wax mais man limay wax limay yek lay wax té ñu bari dañuy yek loolu ci Sénégal bi tamit man suma la déggé moy système bi nga xamné mom dafa bëgg neub deug merci ni se comprendre nga ñun arranger wuñ len quoi arranger wuñ len ci li ñuy wax ci niñ koy waxé ak ci niñ défé néw bi bam fi nekké façon diabolisation bu nek degon ngoko tay bu may setan kilibu yenn vidéo yi man damay wax ni mais vidéo yi ñoo gëna raglu sama vidéo parce que déjà ñom utiliser nañ ay effet yo xamanteni man awmo won ay moyens pour utiliser lolu man bribe la doon indi new wi ni mais bo gisé yaang gis ay vidéo yo xamanteni da ngay gis ay benn beut ay affaire yu ñang ay image yo xamanteni da ngay reba tas kon nekul won image bi il se comprendre mon percal bi toujours dam ko yag wax da ngay gis new teud ñu ne new bi mi ngi ni gaay di def comédie ci new bi mais graw waaw il se comprendre mais man duma ko indi bolé kok ay wax bolé kok ay cadeau yo xamanteni xam nga gaay du neex
pour ñëpp diko dégg gaay biñu bëgg loolu tax quoi buñ ko waxé buñ ko waxul manam kon dafa am ñi bëgg neub dëgg ñom ñoo fess del ci pop bi légui ñi ci jott percé nak non parce que do néma ñi fi nek amuñ talent affaire bobu xamna après dinañ ci gëna yaatal moy affaire talent affaire yoy gis nga ni ñi nax boy yu bari ñëpp ñi ngi viser boy yi nek ci kaw quoi ñi yaang ci lay tuddu légui ni dañoo percé xam nga lu mlax ñi né dañoo tékki ñi né dañoo am xaaliss légui dafa am ay boy yu bari yo xamanteni ci ginnaw boy yoy dañuy japp ni loolu deug la quoi affaire bi té ñom dal la kay wax non affaire bi liggéey la ku wax feug deudum dama liggéey day fay isa comprendre légui amna benn boy bo xamanteni mi ngi tok mom mi ngi gëm talent am pour mom dina dem alors que mëna baña bok suñu dem motax damay profiter walé ci li di conseiller boy yi nga xamanteni ñi ngi ci underground bi di nekk ci hip hop bi nañ ko jël ñu bolé ko ak lenen budé dañuy jang dañ téyé sen jang budé janguñu nañ wut liggéey wala ñu jëma def ay business yo xamanteni yu lew yu len di may xaaliss sinon rek après dinañ def dara pour bokku par force parce que bu se wërsek nekul parfois nga utiliser ay affaire pour bokku par force est-ce que système bi mësuñ la contacter waaw comme ki message whatsapp yi don daw amna ben moment amna ay message whatsapp yi don daw man jotnasi bon amna ñu bari ñu ci jot moy lool mais bon pas directement ñeu tok ak man wax ak man non dañu ñu jëm indirectement quoi wa non comme message yu gaay jot rek gaay jot nañ ko ñu bari jot nañ message yi ñu ko hipopéri jot nañ ci mbeuri jot nañ ci gaay bari jot nañ ay message jamono joj wa mais la motax demo dem fan wuyji la wé dañu waxtan mu sérieux xam nga lan moy problème bi man suma bëggoon def lolu wala ma nekkon nit buy def lolu kon heure bi comme fi ngay wax nonu man passé na fa liñi def ni mën na ko def wallahi non dego mané la bu lay talent ya nga ak mom lolou kenn wéré ko mën na def lu ñëpp li def mais xam nga lan moy problème bi moy que man bi may dugg ci rap dafa am lutax ma dugg ci moy man dama nekkon di dund ay souffrance may wax li ni suma amone doole ba ben instant ma deglu rap bima deglu rap duguma mané ni doole bi fi la nek ma commencé bu ñëk ba ay talif la doon bind ma commencé di bind ma jek commencé dugg ci rap bi commencé di bind légui doole bobu ma doon wax mako amone pour man ci rap bi la moy micro bima téyé mané légui lepp lo xamanteni comme par exemple nit amul alal motax mu nek ci koñ bi yaayam kene respecté wuko buñuy def dara duñ ko ci boole buñuy gëreum duñ ko gëreum buñuy tag duñ ko tag té ndaysan kene gënu ko bax ci koñ bi xam nga lum lax kok non dina ko téwal dina ko waxal bo mom mi xam ni mi ngi dundu kenen ki nga xamanteni mi ngi dundu lenen ins de suite ñi nga xamanteni ñi ngi leen di torturer ñi nga xamanteni dañ leen ëpp doole di leen boom xam nga mané ok li dama koy téwal légui ma dem ba téyé micro bëgg trahir lool wax lenen même buma ci amé dara c'est comme gaay c'est que même sama copain dañ ma koy wax non affaire bi ni ngay def pour nga am xaaliss mais c'est comme nga manam lepp xaliss dañ ko jittale quoi c'est comme nga fekk mindane bu tok nga ne ko non tiagatu bi mo upp xaliss mindane mais mindane bi xamna ni lolou mo upp xaliss mais dignité moko may mu dem bi tiagatu bi non la demé tay boy ko wax la lay wax dama am xaliss dama def li ñom sen bop kessé ko est ce que ñi ngi soor boy don dem ci geejgi ne ko la ngay def ben sound kessé nga wax ni non gaay waro len dem ci geejgi wala affaire yoy non lan nga def avant pour ñom kon sum la deugue est ce que ñom trahiruñu hip hop bi ah ko xamanteni engagement yoy nga jëlone pour dugg ci boko wacce trahir nga hip hop mais amna ño xamanteni dañ ci duggone pour am xaliss pour business après ñom ñoy top xaliss ñom ñoy dem ak ki la faute bon c'est pas affaire yi bamuy ñew ndank la won peut-être que bon ñun grand yi amnañ ci part de responsabilité hein ban part lañ ci am part biñ ci am moy que ni facette bi hip hop bi nekké ni ñun bañuy soga nek di tabax hip hop bi li mi ngi don ram ñu gis ko mais ñu deug suñu tank xawa complexé ñi xawa li ñi nga xamanteni ño jott ci média bi ñi xoro ño woron xex te hip hop bi no xamanteni boy bu ñëwé dañ koy fekk mu nek non ñun dañu bayyi isa comprendre te jamono joji tamit ñun comme niñ koy waxé yobbu nañ ñu ci saako yi xam nga bon ñeneen ñi fi nekkon wara défendruñ lool ñu applaudir lool mo mag ni tay suba moy dem ba ñi ni génération bi ni ñi ngi défar ñom ñi ngi jouer sen rôle ñi ngi défar ben génération bo xamni bu ñëwé dañuy bëgg gëna graw ñi fofu la problème bi nekk té ñoñu lamay mëna am samay doom say doom ñi ngi ci bo sooré sa bop kessar gi da ngay daan billahi té jamono ji fofu lañ tollu ko gis nga lepp dañ ko def individuel gis nga portable yi da ngay wété ak sa bop lepp dañu bëgg diviser ku nekk bu wété ak sa bop rek ñu mëna ñu nax
instant bi ni industrie musique bi lan mo gëna dox fa ngay wax ay normes hmm isa comprendre fa ngay wax amour bo xamni dafa restreint amour bo xamni ci digënté goor ak jigen ba légui ñi ngi wétal hmm lutax du ñu woyal amour avec grand yalla isa comprendre amour ci digënté yaay waaw jami man dama la wara bëgg lamay yow da nga wara bëgg mi bëgg goor ak jigen après ñu teuf taf ñu wax ay trahison en ñi ngi préparer ben guerre bo xamni suba lay ñew te suñu doomi ñu ñoy nek armée mais est-ce que lolu tay yeen grand est-ce que war ngeen nopi mais dañuy bëgg wax fa lañuy waxé lamay fa ngeen dul waxé mais média bëngi fi wa internet bëngi fi néna légui tané na dañuy ñaan rek moy yalla ñu yalla gëna may wër je comprends légui tané na c'est que affaire yi amna fenn fu mu tollone fo xamni fokk ñu xawa redresser suñu bop tamit djema stable touti dogo songo affaire bi xam nga legui man rap mom wax deug fa yalla 5% la ko jox sama life bi quoi ndalan donc mais luma ko denkon dafa bari après gis nga fu muju xam nga wolotumako non mais munuma baye parce que combat bobu ma la doon wax dam ci wara waslu ak bu baax sax même buma demone ba xamanteni amna xaliss bu bari damay investir ci lolu pour waslu ci ak est ce que new bi jotna defar yenen new bi bon ci concept waaw ci concept parce que new bi lolou la wona ben gis gisu dundou la moy dafa melni dama xamone ni fi lañ jëm ni quoi isa comprendre ben concept la pour wone ni dara jaru fi xëccio bu yagna taxaw diko wax mani percal bi dalay wax rek ni même boy sol costume bu 1 million boy sol montre bu cher legui lan lañuy wone lolou kessa lañuy wone man ma bëggoon won le lolou du dara parce que suba li ngay sol il se comprendre bo amé partager den def li den def la mais légui fora même partage bi sax yu bon yi lañuy partage yu bax dañ koy deugñ yé lamay affaire bi fepp le faté kon système bi mën nañ wax ni amna ndam fi wa mais amna ndam té ndam mi ñi gëna avancer man luma gëna sonal moy lool moy lima la doon wax sank rek mané li defaru tay du problème bi moy ñi nga xamanteni ñoy jangé ci tay bu ñëwé lan lañuy mel moment bobu ñun duñu amati doolé li hip hop bi don xex demb tay mom la hip hop bi di def mais mom lay def bu ndeuk ba mais grand théâtre mbalaxmani dañ ko don fessal chaque jour waaw il se comprendre mais legui rappel dañuy dem fessal grand théâtre mais xam nga lan moy problème bi li mbalaxmani don def mom la rappel dem topi wala pire wala mu upp ko sax parce que bon dal lay wax ni non musique la pour mu jaay legui musique pour mu jaay mondialement pour mu jaay lumuy andal lan lañ koy xoromé parce que defal nga ko sa son baye ci xel présent té man yank ci don wax mu melni tay mom lañuy dund ci mais lool la té day gëna pire day gëna dem ko jeune bi day ray bopam pour dem kaw mais mënul ray bopam pour dem makka exemple tay sunu hip hop bi dem na ñon khas mbalahmani sen clip dañuy sumu jigen ni mais ñom luñu sumu won jigen sumu jigen non du yegg sen dafa yegg mais tay ñun hip hop bi dañuy gis ni clip bi ni gëna nice parce que damay faral diko wax budé côté mbalax ñun hip hopeur ñoo leen gëna moolé gel ñun suñu ay gel ñun ci wax quoi ñoo leen gëna baax ay gel ñom war balax man sax dañ koy wax dañ nan rapport dé amuñu xaaliss mais sen gel non lañ moolé mais ñun gel mool yoyu dañ la waron utiliser de telle sorte que ñu wara nek ay référence mais tay ñom ñoy sol lu bon ay maillot de bain ay slip ay ken xamul donc hip hop bi muy jël benen tournure bo xamne malax bi sax sañu ko def parce que xam nga amna yenn yo xamanteni bon ñom mënu ñu ko sax jaarale ci mbalax bi si hip hop bi rek la mëna jaaré si hip hop bi kessa la mëna jaaré essence bi ni lool la pour nga jaay pour nga am yenn view yi pour ki fokk nga def ay affaire yo xamanteni yu graw la quoi ñun musique bi depuis le début ñi ñuy wax commercial mais lan lañu doon wax dañuy doon wax ni no da nga fokk nga def musique buy dugg ci boîte bi ouais se comprendre pour nga jaay bi nga démé ba sa bop bi ancré wu ak sa da ngay def musique bu dugg ci boîte bi moment bobu ñom lañ changer boîte bi waaw légui boîte bi ay bomba sa fa am affaire yoy waaw légui par force yow bo bëggé sa musique continuer di dugg ci boîte bi da ngay continuer di def lool il faut ngay pervertir ta bo pervertirul do am xaliss légui nak ñom lool lañ soxla légui nak yow yaay xol ndax am gënal na la nga japp ci xex parce que instant bi ñaari xex rek mo am de bo nekkul ci bi yaa ci bu le amul demal ma ñew mais bi ngay nekk te du la andil dara mais mu nga ci am yalla mais be dang ci nekk mais di nga am xaliss mais do am yalla lool mo fi nekk jamono bi mo fi nekk mo nekk fepp mais tamit même bi
moi toujours man lolu sama rôle la asa ko man makoy jouer si jamono yi tan toll même bi tan nek ni nañ ci nek nañ tek suñu business de côté instant bi ni gaay ni waxu kaani bi amna xaliss torop isa comprendre def ay business yo xamanteni dinañ mëna am wéccat ñu baña dépendre parce que bo dépendre si toute fois que nga dépendre rek di nga jéki ni non xaarama def ben sans ni après nga def ben sans yalla bu sans bobu cartoné nak jeng nga ba faw parce que gaay dañ la no fi la gaay ni amun gaay defal ni affaire yoy lek ci ligne bam ngay continuer jeexna ñom ben rôle lañu jouer moy nelawal askan bi rôle bobu ngay jouer nga xam ko wala nga bañ ko xam moy gaay nelaw ba ñom luñu bëgg duggal yépp dugg gis nga tan ay dama tok ba yag degi ñu wax affaire éducation sexuelle mo ne xol ni nax nañ leen bu yag éducation sexuelle dugg na bu yag légui musique bi ça parle de quoi mais pourtant hip hop bi mo doon éveil askan wi ay jabo waaw mais légui lu bari doon am dañ ko ndëpp bay tay buñ togué ba tay par exemple ben président tok fi ni di def lu ko neex parce que hip hop mo jeriñutul dara ci deug kon hip hop bi amatul ben amatul ben doole ñom xam nañ ko mom mo lañ déssé won bañ ko goré la jeex ok isa comprendre kon tay mën nañ wax ni ci hip hop bi lu mu tolli yeb hip hop ga sen ak doole bi ñi wax ni yeb amul doole amul pour sax yëngal pouvoir hip hop jollof bu amone doole nga ko du def ay 3 mois ci kasso bi du ko def jamono jojju ak li xew ci dekk bi yep ñepp tek ci seen beut hip hop reste bi mi am doole lool non do am hip hop diko sétan mais est ce que dañ ko sétan ah non wa dama ni du am ak yeneen yi amna yeneen yu am yo xamanteni meun nañ ko mengalé ak loolu duko sétan ba hip hop dina am ndam wala mais duko sétan bay ok ak yeneen yu bari yu xew té loolu nekul ci hip hop kessa de lamay buñuy gëna nek xalé da nga doon nek ak ay copains ñepp seen rêve xam nga la la doon nek bay gaay ñu suma amé gënne bo moment bob mo taxone ñuy wax mbedd mi dëgg loolu mo nekkon mbedd mi isa comprendre suma amé bay ba gënne mère bi ci lu nek gaayen wi ci se bi ni xor gaayen man wa galé dama leen di yërem sax mais sama copain ak gaayen yow tam duma la faté loolu mo nekkon rêve gaay mais légui rêve ñepp entre copain gaay li ñuy tok ku nek di xalaat no gaay suma tekki won waay dem jënd galé almadi dem ci waay yow dem yaangi imaginer ay affaire yo xamanteni ay affaire la yu ñu la jouer ba mu encarer sa bop mais fa la jaaré ci à travers ay clip ay théâtre ay ki yoy ni ay comédie merci dañ koy duggal sa bop ba paré légui yow sa rêve la yépp nelaw na légui li ngay xalaat légui ki la waron du présenter di la yéwaat ci loolu mom mu taxaw mu ne non ben new bi fi la nek di rap wax deug amul dara way bay ma def ni gayn mom mu continue participer ci non legui ñe ñom nga xam dañuy jël sen temps buñu bëgge duggal éducation sexuelle dañuy def li fi da ngay gis gaay jël ben son def ci ben ki ay jël def ci ay affaire yu graw ñu partager ko moy sank lu ma la doon wax partager lu bon yi ñu partager ko mu wër fi ko après grawul quoi bo waxe ñu ne ay xalé lañ ñun mak ñoo leen wara wax da ngay gis sax ben boy bu defé ben sang après nga gis ben mak posté upload dir ko wax parce que image am c'est que affaire loolu la man luma tardel ci hip hop loolu ci la bok moy que baña top carrément règle affaire yi mus nañ dem tourner xawma fan gaay taxaw ci ki ne dañ ma bëgg gis mo wacc di len nuyu mais après gaay dañ kaas ni ma no boy def ni ya nga wori ci fi artiste da ngay li xam nga munu ma loolu quoi dañ ma soxla man sagaru nit bi mais damay saxante ñoom ñi mel li ngay wax ni yépp amuñu percé bobu ci hip hop waaw mais tamit lén daf ci am moy muju jamono lañ nekkan mo lu gëna ci waye bi moy nekk ci kaw lu gëna ki sénégalais chaque jour boy bobu fatalé lén ko xawma paulis xawma day wax sénégalais yi da lén di wax ñoom nan lañ mel day ne dañ kay wax dof isa comprendre mom neena waxu dof moko may xaliss wa non mom dañ kay wax dof mom mu bëgg leen wax ni fi dof yi ñoy majorité parce que comme perse bi ngay wax mom perse na ba tollu fofu kon ce que bu dof yi ñoy majorité bi isa comprendre légui légui man ñima top nek ñu majorité bi man ñima top ñu ci bëri xam nga lañ xex ak man dëgg la saay lu ñuy wax dëgg la lool kessé lañ la sékk yow deug rek nga yow c'est que fi sénégal dañu bëgg xex mbon ba paré jarul leen 15 té ñi bëgg saxal mbon
mbon jaral len lu ne bo nekké ci mbon ñi yëkëti auto may la à tout moment sénégalais mu nañ légaliser birum goor jigéna mais man xam nga yeen ci question bobu tam ba légui mais légaliser moy lan légaliser moy mu dugg assemblée nationale bañ adapté ko mais soxol est ce soxol lolu comme mi ngi fi nicement mais ñu fi nicement sur président wax nako mais ñu wara mëna dox comme yow ni ngay doxé say soxla ñu woné sen bop carrément ni ñom ñu wa yow mais c'est un mariage en tout cas ñi di dox sen soxla ñi di def lepp légaliser mom gaay légaliser nañ ba paré c'est que affaire bi moy luma la wax rek étape par étape la essence bi ni ci étape bi lay nek étape bu namantiko bi ñu nangu mo bi déjà xam nga accepter loko gaay yi xam nga ñu nangu ko quoi naissement dem ba japp ni parce que xam nga tubab bi dafa mous mom daf ñu wone ni comme pour ñu nek ay intellectuel waaw fokk ñu agréger ci mom limu jangalé moy manam mom fokk mu séxal ni légi bu la séxalé ce que veut dire aptna pour yow dila def ni heure bu ko nexé dila manipuler lu mu bëgg nga def lu mu bëggul do def dina dem instant bi ni ñuy dem ba ay famille yo xamanteni ci famille lay commencer bu len déranger affaire goor jigen day nek ci goor jigen la nek ci famille bi grawul quoi ñu saketal ko parce que dem nañ ba dundu ci ay ci mbon egg fo xamanteni loy gëna dem après affaire légui yow lamay amna yoy gis fi ni tay mais demb ko la ñewon li dina nek ci en 2021 Sénégal da ngay ni dédé wa bien sûr ñu wax dëgg kon leneen yi yeneen yi buñ la bëtt mais non la démé té ñom dañuy oser investir ci def ci ay moyens pour que yeneen boy yi ñew xamni affaire bi fi la nek OK demal def comme té bu ñëk ba bu amé comme ñen yi nga xamanteni dañuy téwal dëgg bi di géré da leen di ray mais légui rayatu ñu mais les réduire en néant les exemples bi ñom génération bi ñew lañuy xex leneen li ñew sa ginnaw lañuy fexé bo du nek comme yow néw bi ah da ngay def lu graw dañuy jël benen boy def ko fay muy def ay affaireu doxam ñu koy xop xaaliss mu yor xaaliss karak yow néw bu ñu xewlé duñ la wo kën déggu la fenn légi boy buy jël exemple té théâtre bi mi ngi koy wax ni affaire bi xaaliss la sol lu cher la li la xam nga musique bi mi ngi ko koy wan li ko wër lepp diko wan lolu mais buy tan may du tan néw bi xaaliss bi fu muy xagne lay tan ñom légui nak ligéy bi fofu la musicalement parlant ci hip hop bi ya nga gis ni musicalement aussi ñu ngi évoluer par rapport ak musique instrument yek ainsi de suite gis nga c'est que buñuy wax musique bo si duggé tam nga tombé war ci piège bobu parce que évolution musique la wax évolution musique bu fekkone deug la ñun suñu culture day mom lañu jéma évoluer moy manam liñu am ñun liñu am moy liñu am suñu culture manam suñu tcholko manam suñu culture quoi suñu nekkine jox respect suñu mami suñu famille il se comprendre nga ni lañuy habillé wo ni ba paré bo le ko suñu musique xamalum la pa mbal ak waxuma la mbal de mais musique en général dem ci djolaay abou dem ci tukulori abou wango bek affaire yi ni def ay sample def ci ni propose suñu musique quoi mais instant bi ni industrie bobu du fofu la affaire bi di fonctionner il se comprendre instant bi ñun ñoo tek seen règle da ngay appliquer lettre yi pour nga mëna dem defoko da ngay amul demal ma ñew ci sa comprendre motax man musique bi fofu non duma ci mëna wax bu baax quoi parce que lool la dafa am loolu quoi d'accord té buñ waxé new bi est ce que mën nañ xaar benen projet album parce que lo doon wacc la lu yagg dégon nañ fini yaang ko doon wacc ak def dara par exemple que ni paré won nañ pour gagner ce deuxième album mais par la suite après gisuñ fu mujjé mais est ce que ben ni té yaang am yenen producteur yo xamné ñu ngi wax ak yow pour nga gagner ce deuxième album bon instant bi non mais en tout cas mangi nek di job ben projet ak wa 313 bi peut-être que buñu paré ak lolu bon dina jema xol mais inshallah dina genn album xawma nak ci yam ci lay nek man bëgg na ko jaayante buma yalla maye wër bu baax man dina jaayante même buma kenn produireul ma genn album parce que fokk ma genn album bok wa ngi tourer ci 313 bi ngay wax ni bon 313 ben xama ben famille la bo xamanteni ci pratiquement legui mi ngi bëgg wër aduna bi yëpp bo xam dañu jox pour combat des valeurs moy sank yi ma la doon wax yi nga xamanteni bon système bi waral nako lepp
xam nga bëgg gën diko saxal dafa am ñen ño xamanteni kurel la bo xamanteni dañoo bolo pour jema jamar lok ñoñu ñoñu mala doon mais est ce dina yomb parce que ñoñu am nañ doora tamit wa non lool la moy li mala doon wax sank rek ñom bon gi ñek bëgg ko saxal daf leen jaraw ba dañuy génné seen xaaliss def ci génné seen temps ñun actuellement lool lañ bëgg nek di def ñom di utiliser les mêmes armes di génné suñu alal di ci def di génné suñu dool di def taxaw waaw def yi ñuy def parce que ñom moy ñu lay wax dañ ci produire lu bari xolal théâtre bi wallahi dafa am ben série bi fi commencé gaay concentré wu ci ben affaire ma tok sama gaay man len gis nga li ni ngeen concentré wu du affaire bi du li man len affaire bi du da len concentré lo ci sexe parce que ñu wara jouer sen rôle ci affaire sexe jouer nañ ko ba duggal sen bop yi sexe ba paré légui bobu mo nek ki bi mo nek buñ la ko jamé rek da lay neutraliser sexe bi légui mané ko du message bi du sexe direct la bis nga film bobu ba premier ki bi di dé waji daf mo wo téléphone ni ma sétan nga mané ko nono mune ma wax nga dëgg dé yi commencé na mané ko sexe bi ki la rek mais dérèt bi moy ñëw dérèt yi ñuy dégg affaire yoy xama nga koy dégg ci vidéo yi ay dama lay ray nénañ wax kessé la nañ xaar parce que dama lay ray bi dañ bëgg ñun ñukoy waxanté pour que boy bu ñëwé dañuy né suñu papa yi fil day gëna yékk dañuy jouer psychologiquement ci suñu bop yi quoi c'est pas possible donc 313 bi tamit ci lool la nek di ñëw pour combattre ko waaw ñi ngi wajjal bu baax ñi mais ba wajjal ngeen seen bop ne xamne du yomb waaw non xam nañ ko degolum la wax ñi daf leen jaral mais ñun daf ñu wara jaral c'est que xam nga dafa am ay nit yo xamni comme sankal ñi ngi doon wax ci ci concept neew bi dafa am ay neew bi yo xamanteni ñom ñi ngi seen ruxu quoi comme kan non ñu bari limal ma ñaar ñaari neew bi ñaar yo xamne comme neew bi day gisse bopam ci ñom non mais waxuma la ay rappeur de non pas mais mëna baye nek ay rappeur mais ay rappeur am ko da mëna am ay neew bi ño xamne ñom ci contexte biñu nekké duñ ko mësa wacc parce que dëgg bi lañuy dund même wa non ci fofu wa ci fofu non bëri na ci rappeur yi ci fofu bëri na wa ban ab rappeur yi amna ñuma jox respect mais ñoñu tamit gis nga ñoñu tamit fa la nek ñoñu tamit bon man ak ñom def ki fu nek quoi ci comme kan comme bon comme tay ben ara kanima way ko am talent Djili Badar non koku Djili anam Djili Badar ah fam mi ñu ko wa boy lim do fi djigi ra dem rek amna ko bokay laaj dama ana Djili xam nga mais est ce lool la moy sank luma do wax sax mani boy nañ jang ba paré ñom xam nga dañuy baye xawma mais buñu amé possibilité bi nañu genn ñu wax ko ñu wax pa wax ak ñe mais wax ak petit frère yi nga xamanteni ñi ngi bëgg ñëw c'est ça se comprendre tek leen ci raay bi quoi man de wallahi bëggon na ko torop nak c'est que nit ki dina rêver ay affaire yalla def luko neex mais bëggon na ko quoi gaay yi nga xamanteni yalla def na leen ñu am ci hip hop bi ñen jaxale boy yi se comprendre ay baña sétane système bu bon bi ñëw di leen financer quoi légi boy xol ñom ñu projet mo nek seen ba projet kon kay les tenors du hip hop gal sen ñom ñoy les principal foutif ah en tout cas am nañ ci rôle buñ parce ñom bu ñom def nañ seen rôle dem leen hip hop bi jox buñ ko jëlone xepar ko ci boy amana boy du ñam di lekkolo comme li ngay wax ni gaay nga xamne système bu bon bi lañ mo leen en tout cas am nañ ci part de responsabilité mom wax deug yalla muy man di keneen am nga len lo xamanteni sétane nañ ko ba affaire yexi fi légui comme yexi na fi nañ jema fexé ba mu yam fi je se comprendre nga ñuy waxtaan ak boy tamit boy bu fekke conseil bu ma leen di jox moy kené ñom dañu xolul rek ñom ño nekkon ñom ñep dañ galéré nekkon ci underground bi di xous di fight ñom kessé kenen fekkul leen fa légui bo ñëw ba yexi fi ñu nan la ay bo deful li do dem mais yow est ce que ya ngi xalat nañ waxante deug la may deug la je se comprendre nga bu baax ben dund gis nek grand yof di ko xosla ak famiyam di jog ak di daanu di courti karang dem saifa lek tiaf jog daanu dem ba ñep nan dip après ñu ne ko non fokk nga musicalement fokk nga sufutu jël bi fokk nga mais ben nga ko aussi kenen mais nañ wante deug niñ xalat
Alors, on a vu que nous avons un accent de la jeunesse, de quoi nous avons fait pour faire une job. Non. Vous savez, quel est le problème? Si vous avez un son de la jeunesse, vous avez un son de la jeunesse. Ah. Il y a deux ans. Donc, vous avez un son de la jeunesse, vous avez un rôle de la jeunesse. Parce que si vous faites que vous avez fait ce que je veux dire, et je ne l'ai pas comme je l'ai dit à l'autre, ça prouve que moi lolu quoi kon médiatiser ko wala ñom tamit ni ñuy def seen yenen son yi ñu ne pas parce que mën nañ def ben son bu nice affaire yoy karang mais li ñuy def ci vidéo béné ak vidéo bi du nek ben quoi manam lañu dépenser ci ego tri dépenser ko ci clash dépenser ko ci son bu mbeugël merci ñu ko def ci son bi nga xamné day renforcer jeunesse bi OK en plus bon ñuy wax ak boy ci émission ak affaire yoy ta bañ di ñu wax ni dañu mëna rap xam nañ ko wax mbam mën nañ rap trop ouais depuis bobu lay ñi ñi wax dañu mëna rap légui on attend à ce que ñom ñu rap ñu wax ak suñu doom ñi déglu boy rabuñu bele non xam nga lan moy problème bi moy que ni parfois damay tok ak sama gaay mané ki ma tek ay son bi suñu togé non di plané damay tek bi yépp mbalax mu koy tek mu tégué ñu rap tégué kan gaay ñu yo ni na nga sama yow bi nga wara def damay tek yoy mais tay par exemple suma nekké di wax ben thème technique dama koy jël tégué feulé flow dama koy jël tégué feulé lamay wax lay djému dugg ci bir wax di yépp wax di diko wax bon fofu du rime momay guidé du technique du dara hmm il se comprendre nga lool duma koy def so togué ba 2h du matin nga dof lo rek di zappé nga japp son bobu radio fek nga nekkon ci ben dynamique bo xamanteni dama bind ci lolu wallahi boko deglo dina def effet deug la xam nga dañ lay wax que ni li ngay wax bi changer dar du deug dañ bëgg déco dañ nga bëgg décorager lo rek du deug manam li ngay wax amul jëriñ quoi parce que ñom lan motax chaque jour ñuy publicité pour mu egg ci système bi pour mu egg ci population bi waaw fi yi ñuy publicité ñepp xam nañ ko ni ñi publicé ñi ngay won ñep xam nañ ko mais xam lutax ñukoy répéter pour saxal ko seen bop la légui boy bob bu diglo sang bobu affaire bi day diggu ci mom légui au début sang bi mën na ko neex mais bu koy deglu mën na def ay effet OK lan ngay xaar ci ténoru hip hop gal sen budé amnañ xaaliss ci rap bi gaay ko wax mu lamna xaaliss nan jappale boy yi ñun jappale boy yi quoi terror amna ko xamne yow même bu né amo len affinité ni comme luma jakkarlo ak yow di gisé di dégënté ko xamne yow tay lén la ni genre bi war nañ am yenen terror yu melni mom quoi ci hip hop bi on te lo ken rek quoi kenn té sé mo ci limalé ben rek ñeneen ñi baña mer mais ñu xamni man mako laaj rek quoi mais kenn ko xamne yow lén la ni ki mu ko jël comme référence quoi. Ah, bu référence mom man hip hop référence rek ibaba yi duguma. Ibaba la ko jëm. Référence mom. Ma ngi doon estimé bo ñu mo référence ak ibaba. Dëgg ibaba. Lu tax dëgg ibaba. Bon, daf ma bercé. Ibaba bima. Parce que bess, ñu wara sel mo xewal ak yaakar. Ñu wara fam pas suñu rango ñu nakar. Parce que bess pour bess. Dafa grave. À force, vous ne me pas. On comprend, c'est l'émotion. Ok. Ah, lui dégueulou. On comprend, c'est l'émotion. Tour, hein. Ah, lui dégueulou. Lolenti, lolenti tublou, ni tour, hein. Mais c'est ce que vous connaissez, amne. Lolenti, lolenti tublou. D'afay. Mais c'est ce que vous connaissez, amne. Une nouvelle génération, bien sûr. Amne, d'afay fort. D'afay, somme du reste une nouvelle génération. Nouvelle génération, oui. Vous n'êtes pas. Depuis que dama ci done gis sama bop quoi par rapport du temps waaw nim done waxe dafa leer am na un jour dama ben concert dafa am akapes boy deg di dirap ñu taw dem ba fofu OK ñu fogon man la ñu après lañ ma expliquer mais pas du début bu nek yo début tay bi ak bu dembu bi non bu dembu la ñu bu dembu ngay jël mom mo la gëna copter quoi si nga gëna gissé sa bop ouais tay 313 bi ngay wax
liñ leen di wadjal album la compilation la lan la exactement président non to lolo yaxna lolo est ce que am autorisation pour wax dara mais est-ce que mën ci am touti ben verre bo ci def fo gaay xam technicité bi nek ci new bi même fekkene du 313 bi lomu mëna may rek as tout quelques verres rek ndaw mané bu fétiel nabi daganon bamba wo ci fi ay pas de danse hissa solo dukatu omar pour man yeni mom pas de danse pas de sens gor ak jigen jaxaso goudi nabi est ce que sénégal buñu bëggé gatchel ligéy yu mak yi talal sénégal buñu bëggé gatchel ligéy yu mag yi buñu bëggé gatchel ligéy yu mag yi talal sénégal ñu taral sénégal c'est à dire lan nga bëgg wax fofu lan nga bëgg wax moy manam sénégal amul sens sénégal amul ndariñ ñun bëgguñu sénégal bo xamanteni li mak yi doon jëmbat sénégal bobu loolu lay sul buñ na ray yegg ci sénégal bobu yalla na tal sénégal na tal sénégal wala taral nga wala tal sénégal talal sénégal waaw mu tal ko quoi waaw mu tal ciak jëppet ñepp dé merci ñepp nga dé ci covid bi di lo ci xalat covid bi est ce que ñepp nga dé ci tout da nga dégg ni ñepp nga dé ci majeure partie bi ñepp nga dem dé lan nga gisé covid bi yow coronavirus coronavirus bi bon comme sénégalais yu bari niñ ko jëlé manam bon au début ñew nañ expliquer niñu li dafa am ci dëkk bi fièvre la expliquer légui ñaka ñu wax lool ñoon dañu yag wax ay wax yo xamanteni waxu kessew la mais kula yag wax waxu kessew bu la waxé même boudé sérieux do ko gëm mais amna ñu bari ci askan bi ñoo xamni gëmon nañ ko par rapport ak image ñu doon jot télé yenn information yi gaay doon am ñu xaw ko commencé gëm di dem commencé bon boy nuyu nit sax mën na ni affaire yoy gaay commencé ko gëm ñu dem tejj fi juma yi tejj marché yi def yoy gaay commencé ko gëm ñu dem ba ci biir ñu gis affaire yi commencé ay affaire yi politique di ci rax et ça comprendre ñu commencé tudd ay milliards fi ay aide fi ay loubal fi ay ni légui nak sénégalais yi dem ba nga xamanteni dañ né ñi ni lañ ñu doon wax muy dañ ak li ben la rek waxu ñu dëgg légui instant bi ni majeure partie sénégalais yi dox ci dëkk bi yépp doxé wuñ sax corona instant bi seen yité yi ñoo leen gëna soxal ka wax ta au moment où ñuy wax ni deuxième vague bi mo gëna mortel xam nga affaire mortel maladie mom buñ koy wax man ay réel ak may def man sam sék sam problème lamay xam nga moy lan bu lol bu mu ci mëne jappalé dina jël état bi ñom dañu bëggul sénégalais yi dé wala corona bi rek lañuy bañ mu ray sénégalais la yaat na la question bobu ah man comprendre nu parce que bu féké dañu bëggul sénégalais yi dé dañu bëggul sénégalais yi dé wa bu féké ñom dañuy bañ corona bi dal sénégalais pour mu dé lol lañuy bañ motax ñuy def li ñuy def li lepp wa sénégalais yi ni di partout chaque jour leneen dul corona lo xamanteni ñom war nañ ci mëna jëm buñ ci jëmon li ñu jëm ci corona bi waaw billahi kon lu dé ci geej gi amana lu dé ci geej gi mais lan moy problème bi yow la nga gis ni ñom li ñuy xex ni yeb gëmuñ ko quoi non mais nañ waxante deug est ce que xam nga ñun temps yi le passé amna ben boy mi ngi yor sama ordonnance mi ngi koy wër ba légui am guko xam nga do dem hôpital sa rendez-vous yop dañ koy pousse ndax lan parce que affaire corona bi rek lo wax affaire corona mëno soxla médecin gis ko wala affaire yenn garab yi boko soxla surtout ay ñu yor ki maladie respiratoire pour yenn garab yi da ngay wër bay bëgalé mais lan la xana fièvre du fièvre fièvre la wa pourtant ñu insister pour ñu dem hôpital fañu ci buñ fièvre et c'est comprendre nga nawet bi ci buru bi mais siburu lu muy ray sénégal kenn xam ko siburu lu koy andi bokku na ci yo wa ana service d'hygiène mais ñom duñu def dara pour lolu mais légui day dem ba nga xamanteni sénégalais yi ñoo gëmatul affaire corona ak affaire li lolu mom kuy waxal yalla xam na ni sénégal man sax dur ma ngi ci auto yi ma ngi ci tata yi ma ngi ci li gaay dañuy dugg tak li kérok ma ngi ré ben chauffeur mune waaji yégué na sa ki police bi ñoo ah yo police ma xam nga moy lolu quoi tamit ben instant gaay gëm ñu ko yow ñoo xamanteni ñoy bokk añ ñoy bokk réer genn tok fréquentanté man lélé mo wacc jaar ci borom gerté gi mu défal ma gerté té jappor na ci mbay fa lé ci ki ci sa comprendre té yoro gel waaw est de suite dañ ko tam
li daf leen wara jangal ke ni nit da nga wara tam di wax deug sa su net nga yor kaddu gor lo wax du deñ deug la sunu mak yi lolou lañ fi bayi won donc am nañ ay mamu tieddo de mais mamu tieddo yoy sax ñom buñ la wax mu son wax suba dañuy dé suba dañuy dé suba dañuy dé di len fatali ni Abdourahman Sey leñu dalalon ñu gën ko xamé ci turu neew bi di len rappeler que ni il est là il est toujours là il restera toujours là donc talentueux nak di wax tous les promoteurs tous les producteurs nañ ko gessu gessu ñu melni mom aussi parce que dañoo bari ci hip hop bi neew bi lay tagato waaw bon xana dila sante quoi comme d'habitude yow mom nga ma lol quoi da ngay xol fa ci fuma tollu sax su nek affaire yoy bon di sante di gërem ñi nga xamanteni ñoon joon setan xam di jaajeufal ñepp ño xamanteni tay par exemple bima fébaré ñi ngi doon ñaan xam nga ñi def sen doole ñi def sen katan xam nga jappale ma bama ba yalla mën ma may tay ma taxawat fi ni di wax ma ngi sante ñepp xam nga di ñaanal ñepp jamm di ko sax ci yeen di wax kene waaw nañ bokk quoi nañ bolo wat legi famille tasna mag ak rak duñu wax xam nga sœur ak sœur duñu wax koñ yi ñi dekk yi baaxul billahi nañ defaat ni affaire bi du xaaliss kesse du xaliss man dañuy wax ni man dama bëgg affaire dé légui ci réseaux sociaux chaque jour rest in peace mais nit ñi ñi ngi dé xam nga di jalé walé wa kër ñom mami di mari di jalé walé ma mor mari mi nga xamanteni mom tamit juggé na fi tay ci fajar gi xam nga ñi ngi wax dé gis nga déjà moy lolu ñun ñëpp dañuy dem fi défar xaju fi comme gaay li ñuy wax ay tabax ba mu kawé ay feul falalé affaire yoy non wallahi dañuy dem légui nañ yaatalante dëgg la ni yaatalante parce que lolou rek moy issue bi de instant bi affaire yi jaxoso na la may façon jaxoso bo xamanteni ma wax le pour nga sel sax ba meuna def ben jaarou yalla day metti januar et ça comprendre legui jeuf yu bax yi rek moñu meuna arranger nañ ci am lu bari borom alal yi nañ genné sen alal yi dem jappalante té mu baña nek affaireu xaar isnapo wala affaire yoy wala tar nañ jappalante c'est très important billahi lol moy sama dernier mot té waaw di sante yalla quoi di len geureum di djéggelu su féké wax na rek xam nga di djéggelu tam su féké wax na lu defal rek la ci djublu won ñu koy jajeufal neew bi delu wat ci paxam donc ñu koy geureum diko sante di geureum tous les téléspectateurs yi nga xam ñu ngi doon suivre Top Djolof di len wax benen yoon inshallah ci benen numéro tay benen yoon bi ma ngi wara dalal sa copain Meuse Kautef Meuse waaw ma ngi koy digga balé 313 waaw mom moy lolu di bëgg équipe technique bi ñëpp di len wax ba benen yoon ci benen numéro Top Djolof inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah peace and love amout